mën ngaa muñ te nii booba fen nga bàyyi ko noonu ci kër gi mu sedd yow de xam nga histoire bi mën naa histoire kaaw nangu histoire bi ëpp ma làmmiñ ëpp ma coote bëgg bañoon naa waa koñ bi ñëw naan lu xew ci kër gi waaye booba moom it fenam yi moom ba jàmm la moom daal ni la bëgg a jàppee àddunaam daal booba de tuuti lañ ma mayeek moom damaa naroon sumi caayaam yi fóote ko ba mu set solaatal ko di nga am temps pour solalaat ko ba ko noonu mu ni dung ba ko dungam dung boobu waaw loolu attanu ma ko lu tax attanoo yow gis nga teew boobu la maafe bu kon yow ci kaw booba rek maafe bu ni nga furi kon suufu boobu nu mu war a mel est-ce que nuroog cu neexu yow yaa bañ cu yow cu am na couleur kat neexu cu non lii tamit liw ñaar ñu xuloo boo ci def ñu tooy xepp wala suñu ko waaye sa jànk bi ci kër gi lan la fiy jëriñ kat kooku sama mbokk jëkkër la duma ko liggéeyloo ñu dama koy màcc te doo ko liggéeyloo deex na baax na la fi nii dafa jug loolu duma ko nangu benn xale bu ndaw dañoo mën a wax no wiyeteka kinne ana to Astel woni ana Astel yoni wo dede waa ni jaay ka mboɗo mooli Allah koy mboɗo mooli Allah de waaw wat seese an mbimi wat seese an defal ndànk yow mun yow lan la yow man jubóowuma ak yow jubóowuma ak si jikkar man yow dama leen a def classe dama leen a def classe mënuloo ma bàyyi fi sabi koor lañ ne nañ jàmmoo rek te xam ne dëkkandoo jàmm ca gën man xawma affaire naa fi nga yaagal mënuma xuloo ak si jikkar ma ne duma xuloo ak yow mënul nekk mu xuloo ak si jikkar damay xuloo ak yow donga yaay amul cim mo do waa nee nga de dumbali ma de subhanallah waaye sa dikk ji tàngam yaram na waa kii nii lañ koy bàyyi sa dikk gis nga ko ni muy yóoli lappax mel ni wëñ bu lëj man damaa tiit ma yére yi muy sol ci gaalu maamam la nekkoon de loolu wax ni maamam la ko donnoo maamam bu maamaati maamam daal sax na denc nañ ko ne faa nga sol yére yooyu parce que moo la jëkki waaw sax na denc ay di jëkkër moom xam naa jamono jooju saabu amul woon da ngay gupp rek weer moo ne yére yi kenn xam ban couleur moo taxee sax na omo waaye si mu jëkkër dina ii dërëm de jees ne moom ak si tey mais dañ ko koy may kan lañ koy may kii may sëriñam boobu taw fee moo ko yëppil waaw dëgg la waaye tamit yow des fois da ngay jël gramme bu taw fee sa ci pak seen daal léegi moom la fi am dañ mu waaw baax amul solo naa la baal mënuma laa ñaana ba ngay def transit nag lu ne nga wax ko ba transit ji dox sëñ Moustapha nag te man mënuma am ci yow dara boo gisee sama message daal nga wax ma bas yónnee naa ko waaye xam naa wax la way sam te bul fàtte daamaar kër bii nag moo neex dañuy wax mais kër bi dafa neex ay sëriñ yoo xamante ne ni duñu duggee xalwa duñu duñu jàng Xuraana doo leen gis ñu yore kurus di ko werdi doo ko gis ñu def dara watar rek watar ololololo plung ololololo plung cem bëgg kaalis watar rek watar yow bàyyi leen yooyu sëriñ yi foo sëriñ yi nekk si dëkk bi cem déet man wax ma la yow li nga wax koy waxal rek leen sa jamono de min mi xaal naa ne maatee koy déet nee naa xaal naa ne maa mbii ba li ma xamante di làq waaw dégg naa làq lu ci ñagas rek saaga la yaa ngi naa xalam naa xawma boo lu mu doon nga jël lu mu doon nga jël jëluma xëppaat ko sa bopp uma do bu ma xam ni loolu de waay yow tamit uma do siriñ yow day def la danos kaw an tawi tinno an boobu an tawi tinno an ñande fof ñande aɗa e daw ceerno mo weeru koor ko naak buñ ci nekke weeru koor waka dégg yàlla coow war ngeen ko tey safal na moom bàyyi leen coow an boobu a wawa woppude mi yow mënuloo ma bàyyi man bàyyi naa la bi ngay fenale ma rek la ala bàyyi ma min mi woppima gila po min mi meeɗa yiide pullo mo waɗa momo haaldu so wona gonga La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am
moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. Kaaw yaafu. min yaafu ñëw bu ko may dara saaga rek mboɗo hersi ka pullo komi pullo Irak affaire ñande on ko erreur tan maa ngi koy saaga joni noon miɗene weero korka noppi na tappet la an mi sikki an anda ɗum mi sikki min pour min a anda ɗum anda min komi banduma an ka sehilam ka bandam ayi jolfe ɓe ɓe waɗat rendugol men tan ala kono sa naati hen maa ngi koy xas-xasu ñaaw ci làkk fuutan comme fu eyyi an ka koreja min dal mi ala komi haala ne da ngay war a naqar deret nag komi daara hen korka xooga mi baab xooga mi baab ko noon ka bandam ka pullo min komi pullo kono reen ceerno ma o de ala ko penowo an dal mamin jewta voilà sagawaat ko rek ñaw an waaw ay wimo yo woppo haalade sinon mi waɗa mo attaque de ñaw tapat nga ala probléme an tapat nga balla saga da nga waroon a fayu waaw kii saga da ngay de man duma wax ak yow man duma wax ak yow kii ngay waxal ba say damaj na la ko ba mu saf tapat nga de boobu wimo yo woppo haala ka sagawaat ko wimo yo woppo saga rek sëñ bi déet xoolal yii jaru ko yo woppo dañoo haala nekk ci weeru koor bàyyi leen coow li kaaw an tamit an kay mami watma dénoncé wona ceerno mami watma dénoncé ak yow wan ma day dénoncé def la dénoncé yow ak yow wala dénoncé dénoncé la yow si dëkk bi wax da ngay watar da ngay def yaa mën a fan luy watar da ngay watar luy watar kan da ngay watar ba ma waxate dégg nga mu may saaga na da ngay watar wala ma wax watar voilà wiyan watar mbat man maa ko def man mi fekk xeetu pël yi ki ci gën a ragal ma ànd ak yow yow kii kan laa wax naa ko ne ko jàmm moo gën kay pul waxuma ko leneen kon yow li nga doon wax jàmm gën ay la déedéet booba sa dañaani ful sa dañaani fayda dégg nga mu di ma saaga wonma morso faber ɗum ɗon mboɗo andi ɓeeɗo ɗum ɗon moom mboɗo andi ɓeeɗo xam naa ñi so ñakke fayda day def le morso faber kay yàlla na nga taxit nii lay def nii lay def yàlla na nga daanu ñaaw ñaaw waaw boo daanu ma xam ne aw ma xam-xam jinne ji la fa waxoo dëgg kan kara mooma daane jinne bu ndaw a fa kara mooma daane waaw demal toppal fële nga ni yéen ni kuy nuyu ji yàlla nii occasion sëñ bi yow naan nga bugg nekkee borom dara ji nga nekk fii di dagg sant waaw léegi yow ab sëriñ day bay dagg sant ndax yow man li ma jaaxal ci yow mooy yow chaque façon buqat daa amul ci àdduna yow sëñ bi nag yow daa mel ni saw fit dañ ko di ci jur gi sëñ bi nag wax dëgg yàlla gis nga nit man nag nekkuma bokk néeg pour ay affaire keek ak yooyu man sama bokk néeg mooy ñu am lu nu lekk am lu nu naan client yi ñëw nga faj leen waaye man nekkuma fi pour ay keek de te waxatuma dara nag weeru koor gu tàng ji ma fi nekk de man du ma keek de bu ma keekee nu gaañ ma lan laay wax com laa ilaha illallah ali baba Koumba waa lii lan la ci rafet macha allah xale bi li nga sañ sa rafet na waa mais Sénégal bëri ay xale yu rafet waa mais dinaa la xamal leen de barke yonent bi su dul woon koor gii ñu ne xam nga ne ba léegi doxaar naa la waaw bul ma ree soo ma ree danga may rey du ma ree waa lii lan la waa lenn mën naa am seni ma papa dërëm xamee woo ma yow moom gañe nga ma di papa dërëm kay xamee woo ma xàmmeewu ma la yow la kan man la Fatou rakku Ndeye Ndiaye ak Fatou Kiné rakku Ndeye Ndiaye ak Fatou Kiné xoola te pourtant maa ngi lay coytu de di jéem a xool ba xam jigéen bu yomb nga wala yomba non neexul ba neexul waaye xale yi Sénégal nag yombu leen de yow papa dërëm man xam nga ne du ma yomb déedéet kuy sa mag Fatou Kiné ak Ndeye Ndiaye kuy sa papa dërëm amal fu la ci sa bopp bu la góor doxaat ba nga ne waaw nii laa ko bëggee gis nga man saa bu ma xëyee nii laay toppee ci dëkk bi di testé jigéen ñi di xool ñi yomb ñi di xool ñi jafe ñi mais daal ba ma xëyee ba léegi man ñi may dajal ñëpp danoo jafe loolu baax na liggéey fi mu ne nii ci koor gi loolu rek kay sama liggéey yow de yaay sama papa ndeysaan boo ko waxee am na xam nga ne su ma tegawul ci yoon wala aw ma fu ma teg la ci yoon ñaf la ba nga saf yow xàmmee naa la de nii sama liggéey nii laa koy doxalee damay bàyyi ba nga xàmmee ma door laa xàmmee kon baax na
kontaan xamal ne daal Ndeye Ndiaye Fatou nañu ngi sama ginnaaw di ma conseiller lu baax wax nañ teg ma ci yoon ko wax nañ ma ko Ndeye Ndiaye wax na ma lépp ak Fatou Kiné man de su ma leen amul woon papa dërëm dama leen di créer cëm kontaan naa jaajëf kontaan naa jërëjëf maa la gën a kontaan oh caaf xamoon na de la ilaha illallah objection xale bi bu ne bu ma ay xale bi bu ne woon waaw ba ma ne ko waaw ay waay yàlla dimbali na ma waay objection oh tey jii ku ñëw ci moom xam tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.